mais bon dafa. ak CEDEAO. dafa am ñaari xam nga da ngay boo xoolee yenn photo pas yi rek nga xam ndax war nañu nekk président ba léegi wala déedéet. je pense que il faut ñu non c'est la réalité il faut ñu indi affaire bi. bàyyi doon na 82 ans teg ko ci suuf parce que bu ñu bëggee CEDEAO mu crédible parce que boo crédible sa dëkk. boo génnee ci biti kenn du la respecté. bu dee sa kër boo fa duggee ñàkk fa fayda boo génnee kër jàmm kenn du la respecté donc je pense que dañu am benn problème d'image même de li ñuy refléter par exemple pour man Alassane Ouattara n'est plus crédible. parce que donc moom laay wax ni sa kër du tàkk ba pare nga ñëw naan yow sa. da ngay fay c'est pas possible donc dafa am boo xoolee IBK tu le regardes tu sais que paa bi dafa war a dem faju toog noppal parce que africains yi aussi benn moment bu ñu waxante dëgg bu ñu ko indee ci benn côté bu terre à terre du affaire perception li ngay gis la parce que am na ñoo xam ne xam nga nit ñi topp pouvoir sax di ko wut pendant 20 ans sax wóorul nga jox ko après xanaa xamoo pour man ut pouvoir ak nekk ci pouvoir yi dafa am jamono. quand même boo gisee benn nit di topp pouvoir xam la plupart du temps ngay gis ay nit yoo xam ne dañuy topp pouvoir pendant 20 ans mais kooku war a toog ko jox parce que ci biir 20 ans yi. àddina dafay dox jamono dox ci parti bi nga nekk am na kenn koo xam ne moo la gën a xarañ esprit moo gën a développé lu te yow xeex nga 10 ans bàyyil keneen mu ñëw pour te dire que même dans chez les opposants benn moment dañu war a dem ba benn peuple yi ñu bañ a def confiance aux gens qui sont restés 25 ans ci biir yenn opposition parce que ñooñu bés bu ñu ñëwee c'est comme dañuy am benn sentiment que ñoom affaire bi seen mbir la parce que dañ ko xeex donc je pense que loolu il faut ñu éviter te foofu la jamono toll léegi maintenant maanaam am na benn côté bu mu wax je suis pas trop pour man société civile bu mu mënti nekk sa crédibilité aussi yow yaa koy wut parce que ni président bi di nekkee état nekkee crédible ci bëtu nit ñi noonu la ki nekk ci société civile aussi war a crédible ci bëtu nit ñi donc il faut pas s'attendre à ce que les politiques arrêtés di tirer ci ñi nekk ci société civile parce que aussi tout le monde a le droit de poser yenn questions pour man loolu dafa am solo mais aujourd'hui Union africaine ak CEDEAO li ñu war a njëkk a def mooy ñan ñoo war a bokk CEDEAO bu ñu rek imaginer ñu yeew Afrique ñu ne kenn dootu fi waxi troisième mandat c'est révolu mais déjà akki bu rëy la. surtout que ils veulent faire 3 mandats en 2. c'est-à-dire que parce que boo seetee dëggantaan ñaari problème la ñu am problème mu accroché wu ci pouvoir ak sàcc mooy tax nit ki gars yi du ñu crédit bu leen nit ñi xoolee naan scandale bi scandale ba lépp donc pour man président Macky Sall li mu jël mais président Macky Sall moo la gën a xam ne IBK gars yi pare nañ ci moom mais c'est logique pare na ci que ñu naan ko nañ ko delloo kii yow xam nañu ne ko delloo mënul nekk donc aujourd'hui bopp sa bopp la te boo tourné aussi nga xool Alassane Ouattara il a des problèmes oui waaw léegi Macky Sall amagul problème boobu on espère que du ko am parce que li ko koy indil moom xam na ko donc c'est très clair donc Union africaine ak c'est-à-dire boo jëlee benn président au Cameroun Paul Biya wala benn kii nu mu tudd paa bi Théodore Obiang Nguema ki nekk fële Sassou Nguesso lay wax non moom sax il a perdu le pouvoir il est revenu. waaw non mais Théodore mais non dama la bëgg a wax rek que ni nit ñi aussi dofuñu ko africains yi dofatuñu c'est-à-dire que am na ñoo xam ne boo leen xoolee xam ne ñii mënuñu la wax dara loo gëm mënuñu la digal dara loo def maintenant fi ñu war a njëkk a defee attention c'est pas parce que aussi armée ñëw na jël na pouvoir que dëkk ba dafay dox dañu nekk ci contexte bu difficile xam nga fu mu nekk nii. yaa ngi ko doon wax ñaari at yi di ñëw ak ñetti at yi di ñëw mais jamono dafay naqari te nit ñi lu ñu ànd ak yow seen biir bu amul dara naanuñu lekkuñu courant di coupé ils vont se retourner contre toi gars yi dañu boo ñëwee pour jël pouvoir c'est pour régler les problèmes. donc pour man solution wu militaire yi d'accord ma si mais aussi nit ñi soulèvement populaire yi na nekk bañ a nekk mode. il faut pas que ñuy dégager président yi. il y a des soulèvements populaires commandités depuis l'étranger. non mais dama bëgg wax donc ñun ñoo war a responsable pour ne pas essayer de régler un problème et dugg ci
tooxi duuna boo xam ne parce que tey jii nii ñun ñi ñëpp ku ci boo xoolee militaires yi nga xam ne jël nañ pouvoir bi la question que tu te poses mooy que comment ils vont faire on est quand même dans un contexte très difficile Mali déjà rek ni mu compliqué pandémie bi wër àddina bi kenn talul kenn saa waay réew oui dégagé nga waa ji mais li koy yore li ko yor du caaxaan surtout ci contexte bu mel nii donc il faut que ñuy conjuguer au futur proche là dans un an fan la Malien di toll ak lekk fan la ñuy toll ak électricité fan la ñuy toll ak santé c'est-à-dire que il faut toutes ces questions là les discours il faut les poser les actes il faut les poser Imam Dicko keneen ak keneen ak keneen mais les solutions de survie et de développement il faut que aussi ñu koy teg ci table mu leer donc je pense que il faut ñaar yooyu yëpp ñoo mën a ànd maintenant Ibrahima Boubacar Keïta aujourd'hui ku nekk ci réew yi jël ko di ko saax-saaxe noonu bu dul tey di ëllëg population yi yeewu nañ yeewu boo xam ne dañ la fay jëlee mais est-ce que aujourd'hui Mali aussi nekkul ci benn impasse boo xam ne ça va être encore beaucoup plus difficile pour yee sax leneen parce que aussi même si junte militaire bi oui y a un leader et tout ça mais bu ñu demee ba ci biir peut-être que mën na gën a compliqué parce que je ne vois pas j'ai comme l'impression xaw ma sama impression la mais Barka peut-être li ñu soit dara je ne vois pas une force boo xam ne derrière une personne j'ai comme l'impression que il y a beaucoup de gens qui se positionnent et loolu aussi Afrique la ñu nekk muy militaire yeeg c'est pas parce que tu es militaire que di nga jub wala dara muy militaire yeeg dara on a un problème africain mooy de mal gouvernance donc il faut pas ñu ubbi dara loo xam ne ëllëg le Mali va être une catastrophe te bu nekkee catastrophe comme ñun nee nañ ñun ak ñu Mali ñoo ànd bu fa catastrophe amee mais dafay répercuter nécessairement ci sa sous-titre bi tu aimes bien débat boobu ci yow la tombé Mali entre l'égalité démocratique légitimité démocratique bu baax kay wax nee na chef d'état yi le principe lañ nekk naan dafa sooxe ci Afrique de l'Ouest laaj bi ñuy samp la après mais li ñu bëgg a tàmbaleek yow Barka Ba mooy nu ñu mën jàngatee CEDEAO démb gis nañ ne Alassane Dramane Ouattara ak Macky Sall jubóowuñu woon ak bokk gis-gis ci naka la ñu war a gérer Mali dañ leen war a embargo teg leen ay sanctions na metti na dëgër ci ñoom loolu la waa Côte d'Ivoire bi doon wax mais Macky Sall fexe ba ñu yolomal naan nay produit yenn produit yi na dëggu waruñu leen xoj waruñu leen noo jàngatee taxawaay gu waroo googu ci biir président CEDEAO ci kaawu Mali. paradoxalement man waroo boobu dem ci kontaan. ndaxte dëkk da ngay am fulla am fayda mën a xool say intérêt. et le fait que Macky Sall ak Alassane Ouattara bañ a bokk gis-gis ci mbir bi c'est tout à fait normal parce que ku nekk say intérêt ngay xool. soo xoolee suñu diggante ak Mali ñun ak Mali on a failli être le même pays fédération du Mali ñun ak moom ñun ñoo ko seexoon moom ay conditions yu xaw a doy waar yu tax ñu daal di tàqalikoo waaye tàqalikoo boobu terewul dañu jàppee toujours Maliens yi comme suñuy mbokk comme suñuy frère dëkk boo dem ba musa bokk ak moom histoire ngeen lëkkaloo ba bokkoon même état ci fédération mënul nekk dëkk bu ordinaire ci yow. et Mali gis nga yëngu-yëngu yi fi am yëpp yu ci gën a fës seen président bu fi nekkoon buñ ko fa jëlee coup d'état am Amadou Toumani Touré Maliens yi comme suñuy war yu tax ñu daal di tàqalikoo waaye tàqalikoo bi ñu nag moom ñun ñoo ko seexoon suñu diggante ak Mali ñu nag Alassane Ouattara fayda mën a xool say man waroo boobu dem ci kontaan. président CEDEAO ci kaawu Mali noo jàngatee taxawaay gu waroo googu ci biir président CEDEAO ci kaawu Mali. paradoxalement man waroo boobu dem ci kontaan. ndaxte dëkk da ngay am fulla am fayda mën a xool say intérêt. et le fait que Macky Sall ak Alassane Ouattara bañ a bokk gis-gis ci mbir bi c'est tout à fait normal parce que ku nekk say intérêt ngay xool. soo xoolee suñu diggante ak Mali ñun ak Mali on a failli être le même pays fédération du Mali ñun ak moom ñun ñoo ko seexoon moom ay conditions yu xaw a doy waar yu tax ñu daal di tàqalikoo waaye tàqalikoo boobu terewul dañu jàppee toujours Maliens yi comme suñuy mbokk comme suñuy frère dëkk boo dem ba musa bokk ak moom histoire
ngeen lëkkaloo ba bokkoon même état ci fédération mënul nekk dëkk bu ordinaire ci yow. et Mali gis nga yëngu-yëngu yi fi am yëpp yu ci gën a fës seen président bu fi nekkoon bu ñu ko fa jëlee coup d'état am Amadou Toumani Touré ñun ñoo ko hébergé bu yàgg. donc ci question CEDEAO bi CEDEAO ci boppam dafa am problème bi mooy perception yu population yi am ci CEDEAO. taxawaay surtout nag ci crise yu mel nii soo xoolee nit ñi ci réseaux sociaux yi ak opinion publique bi en général dañuy critiquer toujours organisation bi nu muy doxalee dañuy jàpp ni toujours que dafa sori askan wi dafa sori population yi ñu bëri sax dañu jàpp ne club bu chef d'état la dañuy xaar toujours ba ñu am jafe-jafe ñu doog a daw naan dañuy wallu kenn ci seen naatangoo yi te lu ñu wax nañu rétablir Ibrahima Boubacar Keïta ak sanction yu ñu jëli mu nekk loo xam ne ñu bëri d'accorduñ ci tellement Ibrahima Boubacar Keïta dafa impopulaire loolu benn la ci loo xam ne day brouiller image ak communication wu CEDEAO le fait que ñu jàppale leen syndicat ñoo xam ne ñoom ñoo bokk mbuus ñoom ñoo bokk ay pratique mais ma jàpp ne loolu perception boobu soo amee jàngat bu gën a xóot parfois c'est un peu injuste donte mot la wuñu lépp ci seen taxawaay ni ñu war a taxaw yëpp motul CEDEAO quand même am na ay jéego yu mu dox yoo xam ne man am na yu ma ci fekkee soo xoolee intervention Gambie bi Sénégal fësoon ci loolu wax dëgg yàlla CEDEAO dox na fa lu exceptionnel parce que lu tax mu metti kuréel bi amul doole biñ ko foogee état yu bëri sax pour ñu nekk à jour seen cotisation problème la soo xoolee